waaw ndeysaan macha allah am na solo niñ koy defee saa su ne rek di ko ànd ak yéen ak Mouride Sadikh TV suñu borom dogal nag ndeysaan ñu ñëw fii ci toolu àllarba bi ngeen gis jàmbaar yi ndeysaan nekk ci café gi ku ci mel ni Baye Daouda Dione Baye Aliou Badou Pouy soldat Baye Aliou Ndiaye Serigne Ousmane Pouy noré ni capitaine ah kooku nag mooy Baye Fall Diagne Baye Fall bu mag bi ñu lay siyaarewaat bu baax a baax a baax di am mbégte kontaan bu baax ci woote bi nga xamante ne moom la Serigne bi woote fii ñu wuy si ko maanaam bi suñ borom dogalee nga dugg si ci biir toolu bi gis mbooloo mi lan nga yëg Baye Fall. waaw sant yàlla bu baax a baax di santaat Serigne Touba Khadimou Rassoul waaye nag di jaajëfalaat bu baax a baax jàmbaar ji Serigne Cheikh ju Mouride Sadikh ndax lii lépp moom muy kenn koo xamante ni àdduna la ñuy wax partout dans le monde ku ñu war a gëstu la ku ñu war a xam la donte ne xam ko nag dana jafe lool waaye ku ñu war a gëstu la ndax nag day jàmbaar joo xamante ne jàmbaarub Serigne Touba la yàlla dogal mu am ngërëmal Serigne Touba yàgg na làq ko ca ca jamono yu njëkk ya nga xam ne loola booba ñun ay ndaw la ñay tut tànk lañ yàlla dogal mu wéyal ba léegi di liggéeyal Serigne Touba ku ne dégg na ko ak Serigne Moussa waaw koo xamante ne Serigne Moustapha Bassirou da laa defar adduna yëpp xam ne am nga ngërëmal Serigne Touba ñu gërëm la ci Serigne Touba ak mu nga waroon a tegle say tànk toog nee murit yi di doxal nga takkaat sa laxasaay ba mu gën a dang toppaat Serigne Moussa Mbacke Nawel nga xam ne ku ne xam na ne moom fu ne tabaxal na ko fa kër te kër yi mu koy tabaxal ay pale lañ kon kii moom kii doo nga jar a topp waaw bii sëriñ moo mët sëriñ ndax nag amaana nag kuñ ko wax waaye sëriñ boo xam te ne boo ko joxee sa addiya mu dooleeg la mu yoreeg ba dem wutiwaat leneen tegaat ca jébbalaat ko Serigne Touba boobu sëriñ rek a jar a àndal kii de béyul di dunde waaye day béy di joxe ak di maye waaw yaakaar naa ne lii ñu nekkee ci waar wi nii bu nekkoon boppam la kon di boo duggee këram fekk ay lu ne waaye ku dem këram xam ne kii doo ngay liggéeyal Serigne Touba ndax nag ku ne dégg na ko maanaam nii waroon naa fekk état yi taxaw oto 8-8 yu gën a seer ci àdduna bi maanaam taxaw waaye li tax mënu ko am mooy que ne lépp luñ ko jox ngir Serigne Touba mu jëlaat ko joxaat ko Serigne Touba toog di xaaraat waaw beneen ndigal kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi rek te wër ndax moo la defar ñii ngay gis defar keneen ak keneen defar ma man mii man ambassadeur Mouride Sadikh defar ñeneen ak ñeneen kenn du moom yàggal wëral macha allah dégg nga ni nga xamante ne la ko Baye Fall Diagne njëkkatee kaddu yi muy kaddu yu am solo yoo xamante ne lu jóge ci xol rek day dal di dalaat ci biir xol ndax ku dégg kaddu yi nga xam ne kaddu yi mu yëkkati da koo yëkkati ak xol waaye nag mbégte mee yaatu rek waaw mbégte mee yaatu rek ndeysaan gis ngeen ko gars yi jawrin Serigne Babacar Pouy moo nekk ne la mu mel ni ki dinañ ko xaw a jege am yoo xamante ne dañ koy fesal ak moom muy jawrin itam doon jàmbaar lool ci liggéey bi nga xamante ne moom ak Serigne Abdoulaye Thiaw comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek ñoo ànd liggéey bi nga xamante ne mooy liggéeyu fédération Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh bi ànd ko ak Baye Fall yi ak soldats yi muy fédération bi kon Serigne Babacar ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la siyaarewaat bu baax a baax. ñu ngi lay fay Baye Sall di sant bu baax a baax di sant bu baax a baax rek di sant mboolem soldats yi Baye Mouride yi ndax gis nañu seen liggéey gis nañu seen taxawaay ndax boo xoolee ci fan yi ndaw rek lañ jóge ci magal bi yaakaar naa sama juumul semaine tey gi la rek semaine tey gi moo nekkoon magal sëñ bi joxe woon ndigal ci toolu àllarba borom dogal mu ne woon fépp mu fekk am murid rek da nga laxasaayu daal di ndax daam lu ma leen di amal ñoom tamit ñu dégg ndigal loolu suñu borom dogal ñoom ñëpp ni ko suñ bi waxe woon bu ngeen demee daal ba talaata ak jàmm ñëpp nañ fanaan si ci kër yi ñu fanaanee mooy ba seetee ñu dem si tool suñu borom dogal ñoom ñëpp defe ko moom ñoom tamit indiwaale seen adiya ndax joxe nañ fi café joxe fi tàngal ma juuma jël nañu fukki gorosu biscuit ak juróom ak yaa mare indi woon fukki goros muy ñaar fukki goros ak juróom ak ñaari mbanaay café ak xiiwalam ay tàngalam suñu borom dogal loolu tam ñu ñooy jaajëfal ñëpp rek di leen ñaanal yéen tamit ñu leen ñaanal bu baax a baax ndax gis nañ seen taxawaay ci magal waaw mooy ci wàllu bernde yi wàllu toogaay geeg wàllu tedd beeg lépp daal gis nañ seen liggéey kon daal képp koo xamante ni suñu borom dogal na ci liggéey bi gën a fetli seen xasaay gën a góorgóorlu loo xam ne lii xëy na li ñuy gis nii yëpp saaxir gi la rek mais suñu borom li ñu amal payum bés penc la payum bés penc nag ku ko yaakaar fii moom luy roogaat rek nga mën a am lu ndaw rek nga mën a gis jàpp ne sëñ bi fay na la waaye payum sëñ bi dëgg ëllëg la
mais du àddina ndax fayum sëñ bi xëjul àddina gi fayum sëñ bi xëjul fii déedéet kon lépp luñ fi gis rek nañ jàpp ne luy roogaat la rek loo xam ne xëy na dañuy xam ne Baye Sall mii de xëy na moom soxla na ni mu ko mën a waxee ci misaal soxla na 10 000 rek ñu jox ko 20 000 bu defee danaan xiiwal yi moom déedéet mais nag lañ soxla dëgg ndax suñu borom suñu Tuubaa moo ko bi moo ne képp koo xamante ne da ngay profité di ma liggéeyal na la bir ne yow sa kër mooy ci digg àjjana ne la si na saarul xidmati lahumul diyaari wastul jannati loolu suñu Tuubaa moo ko wax moo ne képp koo xamante ne da ngay njëkkante di ma liggéeyal jàppal ne sa kër àjjana mooy ci sa kër sa dëkkuwaay ak bés penc mooy dugg àjjana kon bu ñu profité sëñ bi du ñu liggéey loolu yi xëy na loolu la xam ndax bu demee bu naan waa Ndakaaru nañ ñëw ci liggéey gi xam nañ ne waa Ngoy mën nañoo liggéey gi waaye nag am nam ko waxee rek da am lu ma leen namal lam ñu namal nag yal na ko suñu borom dogal ndax moom moo ko xam ñoo ngi leen tuubal bu baax a baax di jégal bu baax a baax Serigne Babacar buy jëwri sant ñëpp nag ci magal dañ waaj nag waaj gàmmu gi waaw nañ waajal gàmmu gi nañ waaj gàmmu gi jot na sëkk waaw ndax dégg naa murid yi naan diggante màggal ak gàmmu tekki la xasaay xeju fi kon nañ ko takkaat rek xëj ko ba mu dëgg rek ne daan Serigne bi rek jaajëf jëwri jërëjëfati gudd fan ak wér gu yaram taw fi ak tay Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bit abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV